ana ngi daan wax mënta nekk sëriñ Babacar Diop ne kay lu mën a nekk la lu bees tàq di garabu kur gi di faj yow mi amee impuissance ñu di ko wax néew kattan waaye tey di dëgëral awray góor te it di koy yokk foofee la coow li ne sëriñ Babacar Diop ne je lance un défi day defar man yu góor waaye tamit lii nga xamante ni moo di cité ak hémorroïde da koy dindi ba mu set wecc ma ne ko sëriñ Babacar Diop ndax foofee nga yem mu ne ma déedéet indil naa leen ndomb bi ñuy dippee isdul jalit mu ngi dox ci wàllu rab ak cuuraay ci wàllum cat daal bu rayul sembal waaye sëriñ Babacar Diop ne itam dina la dimbal ci ngelawu seytaane di toj liggéey barke rasulillahi sëriñ Babacar Diop daal mooy borom solution dama ne neexul ba neexul waaye waajaa ngi nii sëriñ Babacar Diop mi bëgg a jokkoo ak moom mën nga ko fekk ci diwaanu rond point case ba numéro téléphone bi ci 77 755 24 24 wala beneen numéro bi 77 864 25 89. a'uuzu billaahi samiil aliim mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli di nuyu mbokk internet yi góor ak jigéen mag ak ndaw di dikk tey ci ñaan goo xam ne su fekkee nit kenn koy def su amee jafe-jafe tar-tar lënt-lënt jaxle ci feebar lu mën doon ci yooyu rek suñu borom dana ko fajal xaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam man asaabahu hammun aw saxamun aw shiddatun yooyu yëpp xeetu tartar la rek ak jafe-jafe ak njàqare ak tiis ak yu demee ni ki noonu mu ne fa xaala allahu rabbi la sharika lahu loolu doomu mooy ñaan allahu rabbi la sharika lahu nit ki am jafe-jafe bu mu mën di doon man asaabahu hammun aw saxamun aw shiddatun yooyu yëpp jafe-jafe la ak tawatu maanaam jafe-jafe ci tawat jafe-jafe ci ñàkk jafe-jafe ci lu mu mën di doon ñàkk liggéey jafe-jafe ci ñàkk jëkkër ñàkk jabar jafe-jafe ci bëgg am kër lu mu mën doon daal sotti jafe-jafe yi jafe-jafe ci nekk ci luyaas amuloo faye jafe-jafe ci dem ba di jaay commerce dem ba sa amatoo loo jaay say bagage amatoo daanaka bagage jafe-jafe ci nekk ci liggéey boo xam ne dañ daa fitnaam jafe-jafe ci lu mu mën di doon rek ci xeetu jafe-jafe yi del def lii allahu rabbi la sharika lahu allahu rabbi la sharika lahu nga koy def téeméer suba téeméer ngoon soo si jotee soo jullee si jot bu mujj bi nga koy def dinaa fi guddi ko def incha allah heure soo ko dee def rek moo xam danga ko di ñaanee wala danga koy yor sa course di ko def lu bëri incha allah xeetu jafe-jafe yëpp suñu borom dana ko teggil kon loolu lañu indi di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ana ngi daan wax mënta nekk sëriñ Babacar Diop ne kay lu mën a nekk la lu bees tàq di garabu kur gi di faj yow mi amee impuissance ñu di ko wax néew kattan waaye tey di dëgëral awray góor te it di koy yokk foofee la coow li ne sëriñ Babacar Diop ne je lance un défi day defar man yu góor waaye tamit lii nga xamante ni moo di cité ak hémorroïde da koy dindi ba mu set wecc ma ne ko sëriñ Babacar Diop ndax foofee nga yem mu ne ma déedéet indil naa leen ndomb bi ñuy dippee isdul jalit mu ngi dox ci wàllu rab ak cuuraay ci wàllum cat daal bu rayul sembal waaye sëriñ Babacar Diop ne itam dina la dimbal ci ngelawu seytaane di toj liggéey barke rasulillahi sëriñ Babacar Diop daal mooy borom solution dama ne neexul ba neexul waaye waajaa ngi nii sëriñ Babacar Diop mi bëgg a jokkoo ak moom mën nga ko fekk ci diwaanu rond point case ba numéro téléphone bi ci 77 755 24 24 wala beneen numéro bi 77 864 25 89